alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dul xewi suñu borom bu tedd bu màgg bu bari yërmande bi boole ñu ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax di waxtaan woo xam ne baax ngeen ko am bët bu set rekk ci waxtu wi. kilifa yu baax yu tedd yu ñuy dolli di ko wéttalikoo, kilifa yu baax yu am diine tabaarakallaahu di ñu ci defal ay orientation yu ama am solo. yal na yàlla boole fayal leen boppam, yokkal leen boppam bañ xamal ko seen bopp. tey nag maa ngi ci annidaawu saamin wal xamsuun, wooteeb yàlla bi ci téeréem bu màgg bi juróom fukki woote ak juróom ñett moo nekk tey suñ bopp darsu di yaa ayyuha allazina amanu la tadxulu buyutan gayra buyutikum xata tastanisu wa tusallimu ala ahliha. muy aaya joo xam ne yaa ngi koy fekk ca suratu nuur ci aaya ñaar fukk ak juróom ñett jëm ba ci ñaar fukk ak juróom ñeent. muy aayaat yuy jàngale ne lislaam nekkul diine julli rekk calawaay du moom rekk, wane tamit lislaam nekkul diine haj rekk calawaay du moom, waaye tamit lislaam nekkul diine joxe asaka rekk, dugul diine xor weeru koor rekk, waaye diine la joo xam ne diine civilisation la. ku ko jàpp di nit piir, ku ko wan gannaaw di dof. moo tax muy indi ay àtte ci pénc mi, bëgg waa pénc mi di ko jëfandikoo ndax seen nite gi mën a dëggu, seen nite gi mën a wér. moo tax mu indi aayaat yi mu bokk ca yooya di yu ama am solo, te ci lislaam dong nga koy fekk. koo mën a gis mu di ko jëfandikoo tamit da ko sàccee ci lislaam rek, ndax lislaam actuellement ñu dul jullit bénéfice biñ ci am sax ci wàllu zahir ñiy jullit sax amuñ ko ci. ñu jël ko zahiru lislaam tabax ci seen àdduna di ko jëfandikoo ba tax tey ñu am développement bu kawe bi nga xamee tey ñoom ñu ngi koy dund, muy occidentaux yeeg ñu mel ni ñoom. lislaam nag diine la joo xam ne dafay càmbar lépp, du bàyyi dara. mu jàngal ñu civilisation bu kawe, wane ne du dagan ngay dugg ci kër walla nga nekk ci biir kër gi di dugg ci néegab jàmbur ci biir kër gi, donte le sa papa la mbaa muy sa yaay, lu dul danga war a taxaw ca buntu néeg ba walla nga taxaw ca buntu kër ga nga diisuhu nuyoo ci assalaamu aleykum ca kaw
présenté sa bopp buñ la laajee kooku kan la nga jaar ca tur wa waaye bul wax ne man la rek, man la kenn xamu ko. bul wax ne ab jaamab yàlla la rek, loolu kenn xamu ko. waaye présenté wul ne man la diw di doomi diw. su fekkee boo waxee yow la diw du tax ñi xam la, kon heggal ci say waajur. bu paree nga ne ndax ma dugg, nuyoowaat waxaat loolu. soo ko waxee ñetti yoon nag ci mazhabu imaamu Malik mu jëlee njàngale mi ci yonantu bi kenn tontuwut la, wañeekul dëgguñ nga dolli ci ñett. boo demee ci saafi yu na yi xanafi yu na yi ñu ne soo ragalee ne dangaa ragal sa njortu ne dañ laa déggut te wax nga ko ñetti yoon, xam nga droit dolli ca. waaye daal li wér ta nekk ci téere yi mooy boo ko waxee ñetti yoon daal kenn tontuwut la, wañeekul. loolu moom la aaya yi di jàngale. te xoolal loolu rek civilisation bi mu doon bu kawe. waaye loolu boo xamutoon nga xëy na carax ci kër ak nit, doo xam noo ko fekkee njabootam. mbaa nga jékki-jékki ne jalañ ci néegab jàmbur wala néegab sa waajur wala néegab sa mbokk te xamoo noo ko fekkee. man nga koo fekkee noo xam ne du ko gënal. loola mën naa andi ak xeebeel, mbaa nga gis ci moom lu gisuwul. lislaam ne loolu d'accorduma ci. bala ngeen a duggati ci kër wala ngeen di dugg ci néeg, diisoo leen bañ wax leen entrée ngeen door a dem. te gis nga lislaam baat yi muy utiliser moo lay daane. lim wax yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu, baatu istinaas la appliqué. baat boobu moo ëpp maanaa moo ëpp doole téeméeri junne yoon istizaan. donte la ñoom ñaar ñoo bokk firi, mais li istinaas xenu ci maanaa yu yaatu, istizaan moom xenuhu ko. ndax boo ne istizaan yow da ngaa diisoo rek, waaye man ngaa amee comportement mbaa melokaan woo xam ne ki ngay seet si bu la gisee dafay tiit. dugg ci kër ak jàmbur di fëgg mu yore xet, yaa ngi ci baatu istisaan ba tey, ndax fëgg nga mais yaa ngi xet. wala nga yore fetal wala nga yore armée bu mën a doon, wala nga yore ay baat yoo xam ne mën nga ko cee agressé ci baat yu bon, taxaw fëgg mu maanaam fëgg waaye ubbil ma, yow yaay kan, génnal, maa ngi ci buntu bi di la xaar. mais boo yoroon ngànnaa yoo koy agressé tamit sa kàddu yooyu du yu bon yu ñaaw agressé nga ko ci. wala sax même boo ko agressé wut ci kàddu yorewoo ngànnaay pour agressé ko ci ni nga fëggee rek, pour diisu pour dugg agressé nga ko ci. jël buntab jàmbur di fëgg ba ne waa ku dégg ca kër ga looy waaye kuy fëgg noonu kan la. wala nga nekk ci sonnerie ba di sonné façon sonné woo xam ne ku ko dégg xam ne loolu du sonné maanaam du sonné jàmm. loolu yëpp baatab istisaan moo ko jël. waaye boo ne istinaas moom mooy ki nga ñëw di ko diisu pour mu enteré la ci këram mbaa ci néegam, yow wéetaloo ko mais da nga ko wéttali, loo tax mu jël baat boobu. yóbbuwuloo fitam mais da nga gën a dolli aw fitam. taxuloo mu ñàkk confiance ci yow mais dafa gën a am confiance ci ni nga waxee wala ci ni nga fëggee ak ci ni nga comporté woo. moo tax yàlla jël hatta tastanisu utiliser ko ci, te donte jëlut baat boobu ma wax la, donte ñoom ñaar ñoo bokk firi, waaye baat bi li mu xenu ci maanaa làmboo ko genn wàllaati genn wàll ga istisaan làmboowut ko. kon kenn du yàlla. kon gis nga baat yi yàlla utilisé ci téeréem bi rek baat ya ñoo lay daane. waaye bu mu ne ba nga diisoo ne hatta tastanisu
mu ne watu sallimu ala ahliha ngeen nuyu tabaarakallaahu ñooñu kër ga ndax nuyoo gi mooy tekki ne ko assalaamu aleykum dana tax mu gën a am ak confiance xelam gën a dal nga wan ko ne ko ki lay fëgg di diisu pour nga enteré ko xéewal ak jàmm ak teraanga dong la la xelul pour bëgg a ñëw sotti la ko waaye du kuy dox safaanab jàmm. yàlla ne diisoo googu ak nuyoo googu de zalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruna wallahi nuyoo googu de moo gën ci yéen ak diisu ga ma bëgg na ngeen def ko ndax ngeen mën a nekk ñuy pratiquer alquran ci li muy jàngale mën a waaree ci ay waareem. yàlla ne fa in lam tajidu fiha ahadan su fekkee da ngaa diisoo ci biir kër ga fekkoo fa kenn ñoo nga dañoo tëj seeni kër wala ñu tëj seeni néeg fala tadxuluha bu leen fa tabbi hatta yu'zana lakum bu leen dugg ci kër wala ngeen dugg ci néegu jàmbur te fekk joxuñ leen autorisation ci entrée leen bu ngeen amul autorisation rek bu leen dugg. kon li xew léegi baaxut jékki-jékki rek tukkee fu sori ne jalañ ci kaw nit ki waxoo ko maa ngi ñëw mu mën a xam nim lay mën a préparer te boo ñëwee bu ne la préparer wu ma la amoo foo fanaan mënoo fee def ñaari fan mënoo fee def ñetti fan wax dëgg yàlla nga mer foo dem yàq deram dem naa këram nangu wut ma entré dem naa këram nangam ak nangam te yow moomu yaa jàddu yoon yaa ñàkk jëfandikoo sharia daganul ngay jógee ko ci dëkk wala ngay jógee ko ci place di dem ci kër jàmbur te fekk kooka ngay dem diisuwuloo ko ba mu jox la ne la ñëwal boo ñëwee taxawal ca buntu ba nga diisu wala nga sone bañ xam ne kan la ñu door laa wax ne la yegsil waaye léegi da ngay gis ko jógee ko bu sori jékki-jékki rek daanu ci sa kaw yëgoo tenuloo préparé wuloo ko su ko defee mu nekk fa loo xam ne ak loraange gu métti la lay teg te doo xam noo koy def yooyu yëpp shariatul islamiya daganalut ko nañuy jëfandikoo sharia ku ko jëfandikoo doo loru ku ko jëfandikoo timit doo lore l'islam diine silwise la te lu nit ku silwise wu rek moo koy def moo tax alquran dafa lam tajidoo fi ahadan fala tadxuluha su ngeen fekkut kenn ci kër ak jàmbur wala ngeen fekk fa kenn te fekk maanaam joxul leen digal bu leen dugg lu mu ca teg wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum su fekkee na nag da ngaa diisoo carrément taxaw ca buntu ba sone nit ki ñëw kan la mu ne nangam mu ne la borom kër gi ne la kat moom de dafa jàpp mënu laa entrer ñibil génnal wala mu ne neexut ba neexut takk nga say bagage ñëw di ko gane si tey waxoo ko préparé wut la xamoo noo ñëwee mu ne la waaw ngay sëñ de tey ngaa delluwaat dellul loolu mooy jàmm loolu yàlla ne na mooy li gën a sell mooy li gën a baax yàlla nag wallaahu bima ta'maluna alim li ngeen di jëfandikoo li ngeen di jëf yépp yàlla xam na ko duxul sax alim mais alim la wax ci siixatul mubaalaga xamaa kon la ca moom yàlla. léegi nag mu tofal ca ne laysa alaykum junaahun an tadxulu buyutan gayra maskuratin fiha mataa'un lakum wallaahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuna waaye nag su fekkee da ngeen a dugg bàkkaar nekkut ci ngeen dugg ci ay néeg yoo xam ne kenn dëkkeewut fa yu mel ni ay mbulu wala mu mel ni ay place yoo xam ne ay néeg la kenn dëkku fa ay dëkkuwaay kenn nekku fa tam seen bagage a nga fa wala lu ngeen soxla ma nga fa ngeen jékki-jékki dugg fa rek te diisoowu leen kenn dara nekkut ca kon gis nga aayaat yi li muy gàtt jàngale na ci lu mat ñetti xatte ba ñeent yu wutee jàngale na ca ne bu leen duggati ci kër wala ngeen di dugg ci néeg ba ta ngeen diisoo bañ wax leen ne leen ñëw leen ngeen door a déplacé wu fa nga war a déplacé wu door a ñëw boo ñëwee ba ca buntu kër ga taawal nga sone wala nga fëgg bañ na la yegsil entrée nga door a dugg man ngaa nuyoo présenté wu ñetti yoon soo ko waxee ta nga xam ne dégg nañ la te entrée wuñ la bul xaar ñu ne la bul dugg ñibil takkal say bagage ta nga dem loolu lislaam bëgg. su fekkee ne nag da ngaa njortu ne wax naa ko ñetti yoon mais damaa njortu ne dañ maa déggut nga door a yokku ca ñett ya ci yenn masaahib loolu lañ gëm mais buy Maalik moom sax dafa ne ñett ya bu ca dooli dara jëlee xatte bi ci Umar ibn Xattaab te dinaa la ko wax fi mu ko teg.
su ko defee tamit mu ne booleel présenté wu yow yaay kan te nga boole ko tamit nuyoo bañ xam ne yow jàmm dong nga indil borom kër gi. su fekkee ne nag da ngaa ñëw diisoo joxuñ la entré wuñ la ñibbil boo nuyoo di gisoo kenn ñibbil soo gisee kenn mu ne laa dellul mënuma laa entré ñibbil. waaye mu ne néeg yoo xam ne nag kenn dëkkeewut fa ku dugg sa morom génn ku génn sa morom duggaat foofa sañ ngeen faa dugg su lu duwul ngeen nuyoo man ngeen faa dugg saa ngeen ni diisoo. ñaari aaya la. benn aaya bu njëkk bi ci yaay wala sina amul laa tadxulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu kooku benn jigéen a tax yàlla wàccee ko bu bokk ci ansaar. ñi ngi jëlee hadis bi imaamu Tabari yu moo ko indi mu ne ku ñu tuddee Adiy ibnu Saabit moo ne génn jigéen inna imra'atan min al ansaar génn jigéen ci lansaar moo ne qaalat ya rasulallah inni akunu fi bayti ala xaalin la uhibbu an yaraani alayha ahadun la walida wala walada fa yaati al abu wa yadxulu alayya wa innahu la yazaalu yadxulu alayya rajulun min ahli wa ana ala tilka al xaalati fa kayfa asna'u fa nazalat al aaya. maanaam benn jigéen bu bokk ci ansaar mufassiruuna yi tudduñ turam Adiy ibnu Saabit moo ko nettali moo ñëw ci yonent bi ne ko man damay nekk ci sama néeg bu la neexee nga ne ci sama kër ci melokaan woo xam ne du ma bëgg kenn gis ma na ma fa nekkee du ma bëgg sama baay mi ma jur sax gis ma du ma bëgg sama doom gis ma ñi déggaale ca ne du ma bëgg sax sama jëkkër ak samay jegeñaaleeg di ma gis su ko defee nag sama baay léeg-léeg mu ne carax ca biir néeg ba fekkee ma ci melokaan woo xam ne daal du ma neex lenn ci samay ñooñ léeg-léeg ñu ne carax ca néeg ba ndax lislaam boo ko amul rekk doo silwiise da ngay ñëw di carax ci kër jàmbur mbaa nga ne carax ci néegab jàmbur fëgguloo diisuwuloo fekk ko ci melokaan woo xam ne dafay ruus yow moomu boo amee xel tamit da nga ruus mu ne nag léegi man nu ñuy def lii da jaaxal na ma yow yonantu bi ba mu ko waxee rek sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàccee aaya ji ci moom ci yéen ñi gëm yàlla bu leen duggati ci kër ak jàmbur wala ngeen di dugg ci néegab jàmbur lu dul da ngeen a diisoo ngeen présenté fu boole ko nuyoo suñu leen entré ngeen dugg su ngeen entré wul ngeen ñibbi waaye kenn du xëy ne jalañ ci kër jàmbur mbaa ci néegab jàmbur te fekk maanaam yëgut la. kon genn wàll googu benn jigéen gu bokk ci ansaar moo tax loolu wàcc. léegi nag la ca def ca mujj ak aaya ja muy laysa alaykum junaahun an tadxulu buyutan Aboubacar moo ko posé yonantu bi Aboubacar Siddiq mu baax mooma gën ci saabaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi ne jant bi tiimut maanaam ku gën Aboubacar sama gannaaw Sayyiduna Aboubacar mu baax moomu moo ne yow yonantu bu ñuy tukki di dem Saam danañuy romb ay kër ak i néeg yoo xam ne kenn dëkku fa danañuy romb ay mbulu yoo xam ne kenn nekku fa waaye yooye moom ndax am nañ droit dugg fa lu dul ba dañ faa dugg dañoo war a nuyoo comme ni kërëb jàmbur goo xam ne borom a nga fa wala néegab jàmbur yàlla ne ko déedéet loolu nag matu ko ndax léeg-léeg dañ daan am ay kër yu ñuy tabax ci àll bi ku tukki ba tumuranke bu la neexee jaar fa fanaan ku bëgg a fat say bagage dugal ko fa bu la taw bi dàqee nga dugg fa bu la naaj wi tàngee nga dugg fa boo bëggee noppalu jaar fa foofu nag lu ñëpp bokk la place publique la ku ñëw rek dugg génn sa morom dugg foofa moom am ngeen droit dugg fa saa ngeen nuyu kenn comme fekku leen fa kenn am ngeen droit dugg fa saa ngeen diisuwoo kenn moo tax yàlla wax jëleen aaya yi ci laysa alaykum junaahun an tadxulu buyutan ghayra maskunatin fiha mataa'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumuuna suratu nuur aaya 29 boo demee fekk ko ca kon gis nga lislaam ni mu silwiisee gis nga lislaam ni mu mënee niteel nit gis nga lislaam ni mu mënee naatal nit gis nga lislaam ni mu mënee baaxal nit gis nga lislaam ni mu mën a dawale ak loraange goo yëkkati di ko teg sa moromam nit kon lislaam bu ca dara nekkutoon lu loola rek jaroon na ñëpp adhéré wu ci ngir ñu nekk nit
su ko defee kon nag ayaat yaa ngoog mooy nekk suñu bopp darsu bi ñu déggee ci ne dëkk daal lislaam daal diinul fitra la moo tax lépp loo xam ne danga ko soxla ci sa dund du la ko tere lu dul mu ubbi la porte wala ay porte yoo mën a jaar ba mën a jariñoo loola bala laa tere leneen. yàlla dafa mooñaale nit ak xarisatu muy bànneex muy góor muy jigéen dafa am bànneex bu muy yëg ba muy yëg bànneex boobu ci boppam ba pare nag mu jàllal bi ko ne ko dama laa tere njaalo bul yëg bànneex boobu mu jéqee ko ci yow góor gi mbaa jigéen gi ba nga dem di njaalo ji dama la koo tere waxuma la sax def waaye bu ko jege. bu fekkoon dafa ñoo tere njaaloo rek te mooñaale ñoo bànneex bi te hubbulu ñu beneen porte buñ mën a jaar kenn mënta mucc ci njaalo kon mu ne hubbil naa leen porte denc soxna yéen góor ñi sañ ngeen a denc benn ba ñeent yéen jigéen ñi su ngeen gisee ku leen bëgg sañ ngeen nangu ñi denc leen waaye yàlla bu hubbutoon buntab denc mbaa mu hubbi woon buntab denclu jàllar bi ku tëj buntam njaalo kon kenn du ca mën a mucc waaye gis nga moom bala laa tëjal porte dafa lay hubbil porte yu bari yoo mën a jaar man faa noppaloo ba pare mu door a tëj porte kenn du yàlla ci mbaax. mu jàllar bi ku tamit tëj portoob sàcc waaye gis nga ba muy tëjal sa portoob sàcc bii nii dafa ne yéen ñi ñàkk xam ngeen xaq ci way woomal ñi dañoo war a yëkkati lañ xam ñi bokk kook yéen man yàlla kenn kon li lay doy xam naa ko ku ma jox lu ëpp sa soxla damaa bëgg nga bokk kook ñi mënta faj seen soxla yi. moo tax borom koom-koom yëpp seen xalal yi dañoo koo yëgul ay fekk na yàlla dafa ci associé waale ñu ñàkk ña pour bëgg ñi boole kook ñoom waaye su fekkoon dafa ne tere naa leen sàcc ñii mu jox leen xalal joo xam ne ëpp na seen soxla te santul leen ca dara ñii mu jox leen loo xam ne bu ñu xañee du ñu leer yàlla du ko tere leen sàcc te na def foog ngeen dund kon su boobaa buntab sàcc du tëju ba yowmal qiyaam waaye dafa ne yéen ñi am lu ëpp seen soxla dee leen génnee asaka di ko jox néew ju doole yi dee leen sàkk sarax dee leen sàkk ay ndimbal di ko jox néew ju doole yi mu dële ca sarax yooyaak musiba yi mën a fanq ak xéwal gi mën a yokk ak jàmm ji mën a jëmbat ci société bi ci ñu ma mën laa bëgg ak xéen li nga xam muy gën di yokk ak loolu lépp yonent bi di ko jàngale di ko xemem loo nit ñi ngir bëgg borom am yi mën a bokk ak liñ am ñu néew ju doole yi waaye yàlla du xëy rek tëj buntu tëj fenêtre ne la bul génn néeg bi mukk loolu bu ko defoon ñëpp torox kon looloo tax tamit ba mu ñu jëlee may ñu xéewal gu day ni néeg te xam nga néeg doomu aadama rek la ko yàlla jagleel koo fi gis ñu tabaxal ko néeg te du nit néegab pexe rek la mbaa muy néegab musiba ëllëg ci moom waaye néeg boo xam ne yaa koy sañ a tabax wala ji tabaxal la ko bu yàlla ji tawee doo tooy bu tàngooree doo koy yëg bu seddee nga dugg ca doo koy yëg boo fa duggee ci biir loo bëggutoon mu feeñ ci say bagage bëggoowoon mu feeñ ci sa jëmm la nga fay def kenn du koy yëg lépp néeg bi ñëw suturaal la ko boobu teraanga doomu aadama rek la ko yàlla defal doomu aadama daal yàlla teral na ko ci wala xadd karam naa bani aadama buur la doomu aadama moo nekk buur ba mu juddu ñi xenu ko leewu ko téye ko ci loxo pour dem tuddi ko yaayam di ko boot ba muy mën a doxee nekk ponkal mu dem ba dee ñu jàllal bi ko tegaat ko ci ab jaag xenu ko yóbbu ko ci ba ca pax mam nekk moom rek la yàlla jagleel loola ngaa juddu ñuy xenu la di la boot nga dem ba mën a dox lépp loo bëgg a dox ci jaww ji mu nekk lu sori mu ne laa jaww ji moom tàggatal naa la jox la avion yi nga ne ko ci géej gi laa bëgg a xuus mu ne defal naa la bateau yeeg ferry yi nga ne ko damaa bëgg a xuus ci biir nag suuf si mu ne la defal naa la métro yi mu ne ko damaa bëgg nag léegi di def maanaam tukki ci kaw suuf si mu ne tàggatal naa la oto yeeg métro yeeg
tabaarakallaahu ak jakarta yeeg sareet yeeg yeneen yépp nga cay yéeg loolu doomu aadama rek la ko yàlla jagleel. waaye nag wu gis ñu yéegal ko ci camion ñu ne nag wa war na tañ waroon koo war fa mu jëm du baax de fañ koy wàccee du baax de. fas woo gis ñu yéegal ko ci camion fañ koy wàccee du gën ci moom mukk. demeet lépp loo gis ñi waroon koo war saa yuñ ko waralee rek musibaam lay mujj. waaye nag doomu aadama la yàlla may moom fa juddu ñi waral ko mu dee ñi continuer waral ko ba ca buntu bàmmeelam ba ñu jàppoo ko xenu ko door koo dugal ci biir pax mi suul ko door a wane gannaaw. wala kon wala xadd karam naa bani aadama daal ci loo xool rek gis ko ca ci colaayam ci dëkkuwaayam ci lekkam ci comportement am ci léppam rek boo ko xoolee gis ke yàlla dëgg man yàlla teral naa doomu aadama. teraanga yooyu néeg ci la bokk. xam ngeen ne néeg nécessité la amul mënu koo ñàkk. moo tax ñu yàlla may seen loxoy jot seen gannaaw ñi tabaxi kër xut ponkalam saal xul seen a sàmbur ak kuuse boo xam ne fa la ñu ne maanaam fu ñuy noppaloog fu ñuy xendoo ñii tabax ay kër ñii seen loxo yi jotul seen gannaaw ñu ngay dem bu ñëwee ci dëkk la ñuy njëkk a def ut ku leen fat suñ ko amut ñu ne faw ñu wutu nee buñ luye su seen doole matee ñu luye appartement mbaa ñu luye kër waaye mbedd mi kenn mënu faa dëkk. kon néeg teraanga la ju rëy ju yàlla jagleel doom aadama mu man koo néegu ba suturaam yu bëree bëri lu mënoon a feeñ luñ ko doon war a mën a xeebee yooya tamit kenn du ko mën a gis ci moom ngir sutur su rëy ko yàlla joxal. wallaay boo ñàkkoon néeg ngay xam ne néeg teraanga ju rëy la moo tax alquran nag ñu koy wax sax dañu ci ñaax ci moom yàlla ne wallahu ja'ala lakum min butunikum min buyutikum sakanan wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastaxifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min awsafiha wa awbariha wa ash'ariha asaasan wa mataan ila xiinin seeti ko ca naxli ci aaya 80 ci ngay fekk aaya jooja. kon li leen lépp teraangaay yàlla la jum ñu jagleel mu ne comme maa leen jox xéewal ak néeg ñii ma jox leen xéewal ak kër waaye bu leen delloo seen bopp ci jaahiliya ya nga xam ne danga daan gis kuy ñëw di siyaara ji moromam rek ne xëy na jalañ ca kër ga yëgoo tenuwoo du xam sax fu mu fanaan te doo ko mën a génnee kër ga. nga gis koo xam ne day ñëw fekk la ci sa biir néeg na jalañ fekke la ci melokaan woo xam ne wu ñaaw a ñaaw la doo xam nooy defati. yàlla ñëw nag ne bu leen duggati ci këri jàmbur yi mbaa ngeen dugg ci néegu jàmbur yi lu dul da ngeen a présenté wu diisuwu boole koog di nuyoo bañ wax leen ne entrée ngeen door a dugg buñ leen entrée wut dem leen ngeen ñibbi. kon nag gis nga ko yàlla ngoog ak mën a jàngaleem tabaarakallaahu alquran a ngoog ak mën a yareem ndax nit ki dëgg-dëgg li koy tax a mën a nite rek mooy mu silwise waaye nit ko silwise wut musiba la. imaamu Qurtubi yu nag bi ñuy wax nu ñu war a diisoo mu ne daal liñ bëgg boo taxawee ci buntu kër ak jàmbur jamono ji soneel bu paree nga sonewaat ba muy ñetti yoon buñ la déggee ne la entrée baax na buñ la déggut ñibil buñ la entrée wut ñibil ñetti sone doy na sëkk. waaye am na ñoo xam ne baadolo lañ te ngi taxaw ci buntu kër ga di sone nañuy sonee sax da ngay foog ne ñi ay agresseur lañ. su fekkee kër ga amut sonnerie fëgg bu teey bu dal yow ñi ngay fëgg nekkuñu ay niiw nekkuñu ay ñu tëx nekkuñu nekk ci leneen ak yeneen waaye kon nag na nga ànd ak fëgg goo xam ne gu dala dal nga wéttali ko nag assalaamu aleykum bañ xam ne yow mi jàmm rek nga hëmbal ñi ngay ñëwal. loolu tabaarakallaahu dal na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu baax moomu nga xam ne yàlla ne def naa ko muy
laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi dafa waxoon benn waaye ci waa Lansaar ba mu diisoo ma nit ku yàkkamti yonent bi ne ko ne la'allanaa ajalnaaka waaye yow ñi ngi ñëw diisoo rek nga gaaw rek génn fa mel ni dañ laa yàkkamtiloo lu ko waral bu ko defee kon nag da ngay teey fëggaat ba muy ñetti yoon te muy xaw a soree def ab distance tuuti ngay maye waaye yàkkamti rek yaa ngi sonn rek teg ko ca loolu tamit baaxul gënul rafetut moo tax nag boo defee ñetti yoon daal buñ la anterewul ñibil Aba Muusa al Ash'ari yu moo mës a ñëw diisu Sayyiduna Omar waaye nag ba mat ñetti yoon Omar anterewut ko mu dellu Omar ne kàddu gi ma doon dégg fa mel ni Abu Muusa la di te ku ko respecté la nag ndax man nekku ne alam asma sawta Abdullah ibni Qaysin ñu ne ko kay moom la mu ne kon nag diisal leen ko mu ñëw ñu woo ko fekk moom demoon na Omar ne ko waaw yow lu tax nga ñëw fëgg ñetti yoon rek enterré wuñ la ngay dem mu ne ko loolu lañ jàngee ci suñ sang bu tedd bi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko loolu duma ko mën a gëm lu dul nga utal ma ci seede mu ne ko man de damay dem ca daara ja rek ka ca gën a tuuti laay daje rek ñëw mu wax la ne lii yonantoo ko wax ci la dem ca daara ja ci saxaaba ya jëm daje faak Abu Saïd al-Xudri bu nekk ab xale mu ñëw ne ko lu yonantu bi jàngale ci wàllu diisoo mu ne ko ñetti yoon boo ko waxee daal kenn enterré wu la ñibbil su ko defee nag Omar ne ko kon de man darsu boobu dama koo tardé dara taxut ma tardé ko nag lu topp mbiram commerce mi di jaay rek moo tax yonantu bi dafa daan jàngale waaye tekkiwutoon na ñëpp la daan jàngale ndoor saaba yi da ci am ñoo xam ne kaaru ngoon la ñuy am ñenn ñi am kaaru suba am ci ñoo xam ne mën nañoo toog ñetti fan duñ jàngi dañuy jël nit sax fay ko ne ko toogal loo déggee ci yonantu bi ñëw jox ma man tamit ma mën na yëkkat ci sama wërsëg jox la ko moo tax léeg-léeg da nga gis ay duruus yoo xam ne yu suufeewu la te fekk na kibaaru saxaaba ya faat na leen ba xamuñu ko léeg-léeg nga fekk duruus yoo xam ne yu kawe la fekk ay saxaaba yoo xam ne ci ñu gën a tuuti lañ bokk fekk mokkal nañ ko. Abi Hurayra nag moo mënoon ñëpp ci teewee jàngaleem yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom ak ñeenti téeméer ya dëkkoon ca jàkka ja ñu leen tuddee ahlu suffa moo tax Omar nag bay ko Abu Saïd al-Xudri waxee la ne ko man de darsu bii da alhaani as-safqu bil aswaaqi moo ma ko yóbboo ba tax na fekkeewuma ko kon nag loolu Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo indi hadis boobu nga xam ne hadisu Abal Muusa al-Ash'ari yu la ci diisu gi mu diisu woon Omar ak la ca aju ñaareelu hadis bi Qays ibnu Saad mu ne yonantu bi dafa ñëw siyaare suñ kër benn bis fa mu ñëwee mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah Saadu daal delloo ko delloo bu suufe fa radda Saadun raddan xafiyan ne ko aleykum salaam rek ko wàccee baatam mu ne waaw ndax yéen du ngeen digal yonantu bi alla ta'zanu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Saadu ku xeewu la mu ne baleen ko de bu leen ko bàyyi boo leen ko wax mu dugg de yonantu bi nuyoowaat ca kaw mu fay ko fay bu xaw a suufe mu ne du ngeen jox ndigal seen yonantu bi mu ñëw dugg si mu ne bu ko kenn wax de bu leen ko entré ba mat ñetti yoon nag ci la ko door di entré nag yonantu bi ne ko waaw yow maa ngi nuyoo nga may fay may ñaan nga diisu mënoo maa may ma dugg mu ne ko waaw dama bëgg say nuyoo bëri say nuyoo yiw la jàmm la xéewal la noo ko ba mu gën a sottee ci man rek ma gën a tooy moo taxoon bi ma njëkkee nuyu enterré wu ma la deuxième bi enterré wu ma la troisième bi nag man maa dégg nga ne ñetti yoon lañ maye moo tax ma enterré la ci waaye su fekkoon ne du wutoon ñetti yoon dama lay bàyyi nga may nuyu rek sotte xéewali yàlla di sottee ko ci sama kaw rek kan gis nga niñ fonkee woon yonentu bi niñ ko bëggee woon kon daal diisoo ñetti yoon rek doy na ca kon ñaari hadis yooyu ma wax la dafay tegtale ñetti yoon ya rek doy na ca waaye nag boo diisoo na nga ko booleek tabaarakallaahu di wax assalaamu aleykum jooju na nga ko ci boole diisoo gi nag
donte la sa baay ngay dugg ci këram bul néegam bul jékki-jékki dugg booy seeti sa baay ci këram te bokku leen kër bul jékki-jékki ne jalañ buy sa yaay noona buy sa soxna soo xam ne da nga faa war a aye ji bul ko bett buy sa doom noona waxuma sa mbokk ak waa rawatina sa xarit ñooña ñëpp bul jékki-jékki ne jalañ ci kër ak nit ki te fekk maanaam tàgguwuloo ko ba mu wax la ne la ñëwal boo ñëwee tamit bul ne carax ca biir kër ga toogal ca buntu kër ga nga fëgg bañ wax na la entrée nga door a dugg waaye léegi nit ña passé nañ loola tukkee koo fu sori takk say bagage xëy na jalañ ci ay nit ala kulli haal yëguñ la tenewuñ la préparé wuñ la te mënuñ laa génne su boobaa loola yaa ngi yëkkati loraange ju rëy di leen ko teg te ñoom xamuñ nu ñu def ak yow tabaarakallaahu rawatina ndakaaru geeg xat-xat yeeg rawatina ndarak xat-xat ga rawatina kawlax ak xat-xat ga rawatina tuubaa rawatina dëkk yeneen teeru yi te jamono ji àll xamut foo defar mu baax kon nag communication bi yomb na nañuy jëfandikoo njàngaleem alquran bala ngaa seeti kenn na fekk kooka moom xam na ne yow tey ngay ñëw te heure bi ngay ñëw tamit heure sàngam nga ko waxoon soo amee empêchement tamit gaawal nga waat ko ne ko lii mooy sama tardé boo ñëwee taxawal ci buntu kër ga diisoo bañ na la yegsil nga door a dugg loolu moom la yàlla santaane donte la ci sa ndey la mbaa muy sa baay wala muy sa soxna wala muy say doom rawatina say mbokk ak say xarit ak say am di jàmm yooyu yëpp moo tax léegi-léegi da nga bon loo nit fekk yow mii yaa tax nit ki bon ndax yaa jaar fu ñu war ta jaar yaa jëfandikoo tamit nu ñu war ta jëfandikoo waaye lislaam ku ko dund doo sonn lislaam ku ko dund tamit doo sonale nañ ci bàyyi xel bu baax a baax wax na tamit nag wa tusallimu ala ahliha nuyoo lu am importance la nuyoo nag ci alquran bul fekkati baatat salaamu ci alquran rek foog ne nuyoo rek lay tekki maanaam baatu assalaam dafa sakkan d'abord dana tekki tur ci turu yàlla yi yàlla am ne ci turu mi tur wu ñu tuddee assalaamu ku ne jàng nag ko sama borom ne huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almalikul qudduusu assalaamul mu'minul muhayminu kooku jàng ngeen ko ci suratul xasri ca ayat 23 kon salaamu d'abord day tekki turu yàlla lu tax ñu yàlla nag tudd salaamu ñetti yëf bi ci njëkk mooy yàlla dafa mucc ci mbooleem ayib yi ak wàññeeku bi moo tax mu tudd assalaamu ndax la allazi salima min al aybi wa naqsi moom la shaa'ir ba ne huwa al ilahu sayidu samadu allazi samadat ilayhi al xalqu bil izaani al kaamilu al awsaafi min kulli al wujuhi kama lahu ma fihi min nuqsaani looloo tax nag yàlla mucc gi mucc ci ayib mucc ko ci wàññeeku moo tax mu bokk ca turam ya assalaamu ñaareel bi danañ ko tuddee salaamu ndax mbindeef yépp mucc ci ak tooñam yàlla du tooñ kenn foo jàng mu ne wa maa rabbuka bi zalaamil lil abiid kon foofu man yàlla du wut borom ak tooñ doo ko firi sax yàlla du wut tooñaa kon déedéet du wut borom ak tooñ waaye nag comme ko fa bëri mbindeef bu nekkoon tooñ rek bu doon tooñkat rek man ta nekkati zalim mais zalaam lay doon ndax mbindeefam yu bëri yi moo tax kon ku leen di tooñaa kon ngay doon mais doo nekk tooñkat moo tax buy dàq dafa koy dàq ca siqatul mubaalaga ma yow nag boo koy firi nga firee ko ca firinu masdar mbaa nga firee ko firi mu ismu faa'il kon mbindeefam yi mucc giñ mucc ci tooñ ak yàlla moo tax mu bokk ci turam ya assalaamu li anal xalqa salimu min zulmihi moo tax tooñ baaxut tooñ du gàllaaj lépp lu nit ki yëkkati ci tooñaange di ko teg sa moromam nit wallahi soo guddee fan àdduna dana yar ba nga xamal ko sa bopp yow tooñkat bi soo gàttee fan bàmmeel yar la ba nga xamal ko sa bopp moo tax nañuy moytandiku tooñ yonentu bi nee na tooñ ay lëndëm lay jural nit ki ëllëg ci biir bàmmeelam nañ moytandiku moo tax mu ne ak zulmu zulumaatun yawmal qiyaama mu ne tooñ ay lëndëm lay jural ci sa biir bàmmeel te loolu dara jaru ko bàmmeel boo xam ne doo fa dëkk ak sa sëriñ bàmmeel boo xam ne doo fa dëkk ak sa baay doo fa dëkk ak sa yaay doo fa dëkk ak sa soxna doo fa dëkk ak sa leaderu politique bu la ca kenn yóbboo ba tax maanaam ngay tooñ te bu ëllëgee nga wéet fa ci sa bàmmeel baak lëndëm yaag jaan yaag jiit yaag mbugal ma nga nekk ci bañ wal bufta ba
nga xenu ca tooñaa ngay téye sa téere ba loxob càmmooy war a jéggi siraat dem safara bu la ko kenn jaral ci kaw suuf. teraanga joo ko mën di jëndee bu ko lëggee sa ñetteelu fan yi bàmmeel dana dem ba nga foog ne mosoo jaar ci benn xeetu teraanga. kon nag nañuy moytandiku tooñ te làmmeñ yi di leen boyal ci réseaux sociaux yi te nekk ci plateau télé yeeg yu rajo yi di tooñ nit ñi nekk te yenn yi yore yenn yi di bind ci journal yeeg ya ci aju di tooñ nit ñi yooyu yëpp nañ koy daw. yàlla wax na ci hadiisul qudsi na yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum kon fala tazaalamu. yéen sama jaam yi maa leen bind bu tooñ jaadu woon ci man lay jaadu maa leen bind di leen wërsëgal di leen rey di leen dekki di leen atte ëllëg te kenn mu du tere loola xam. kon nag waaye terewut loola lépp ba ma ko xamee muy sama sañ-sañ sama doole jooja la ma njëkk a def man yàlla mooy xaraamal tooñ ci sama bopp. kon nag nekk na moom tooñ lu ma xaraamal ci seen biir wallahi bu leen tooñante tooñ baaxut nañ koy daw. te tooñ yaatu na ci pénc mi sakkan na ci bëri na ci waaye wallahi ku ci tooñ doomu aadama bis dana jot da nga réccu loo doon juddoo de te àdduna bi jeex na ba pare jeex na middam àdduna mu ñàkk solo mii nga xam ne lu ci nit wér-wér yaa ngi séentu feebar loo ci nekk yaa ngi séentu ay jafe-jafe teraanga joo man di nekk boo ko tiimee sa xel bu la jee deere ak ñetti fanu bàmmeel ndeem sa conscience mi ngi dund du la safati dara rawatina jamono joo xam ne dañoo tudd jamono joo xam ne li may wax gudd fan xewi na ku ko séentu mënta nekkati yàllaa ko dogal ci ji jamono gudd fan xewi na ñu ngi toll jamono joo xam ne tamit gannaaw loolu wér-gi-yaram xewi na koo gis mi ngi gàddu ay feebar yu dul jeex ku la mujj a juddu gën laa wéradi ñetteel ba waxambaane xewi na waxambaane wu am doole woo xam ne fu mu xëy nga xam ne waxambaane fa xëy bu la téye nga xam ne góor la téye xewi na ay laccax rek lañ fi dese. kon buñ demee ci jamono joo xam ne waxambaane wu am doole xewi la wér-gi-yaram xewi fan wu gudd xewi waaye lu ca nit def lu dul jaamu yàlla mooy tandiku tooñ ci sa làmmeñ mooy tandiku tooñ ci sa doole mooy tandiku tooñ ci sa sañ-sañ loo ca def lu dul loolu réere nga li taxoon ñu indi la fi te bis dana jot da nga ko réccu te da nga ca wéet ak sa borom ba foo ne yow rek la bind. kon nañuy bàyyi xel mbir yi nañ bàyyi xel dee nañ bàyyi xel dekki nañ bàyyi xel fay ak yàlla gi te maanaam àdduna fii lu fi nit am genn walla gàcce la waaye gàcce piir mooy loo mën a def bu yow ma xiyaamee la ko doree ca aadama mi njëkk a nekk nit ba ci ki mujj a nekk nit ñëpp teew ca pëncam yàlla ma loo mënoon a def nga defaat ko foofa jëmmi ñëpp jàkkaarloo ak yow la nëbbu woon feeñ ñëpp gis maanaam sag mbon ak sag toroxtaane ak sag mën a tooñ ak pexe yu bon yi nga xam ne tamit def nga ko yàlla na yow ma tub la sarairu ñëpp jàkkaarloog yu nëbbu yooya ñu door laa njoñ toroxal la ci digg péncam yàlla mi ñëpp jàkkaarloog moom yow ñu njoñ la dugal la ci safara kenn du mën ca loola dara loola bis boobu moo jar a liggéeyal te bis boobu moo jar a bàyyi xel kuñ ko wax nag da ngay foo ne loola ñëwagut wallahi fekk na loola lu jegele kenn ku nekk ci ñun nañuy bàyyi xel bàmmeel nañuy bàyyi xel yàlla nañuy suuraale suñ bopp ci li ñuy def àdduna bi jeex na ku koy xëccoo yaa ngi mel ni médd rek di ay tan ñooy xëccoo àdduna bu soof bu ñàkk solo bii nga xam ne téeméeri nit ñoo gis juróom-ñeent fukk yi dañoo wéradi téeméeri nit ñoo gis maanaam juróom-ñeent fukk yi ku ci xas am juróom fukki at mbaa nga am juróom benn fukki at dee loo bari teraanga da nga dee ci lu gaaw a gaaw deegu gaaw gii tabaarakallaahu wéradi gu bëri gii lu ca nit nekk lu dul jaamu yàlla bu ëllëgee da nga ko yëccu kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel yàlla lu tax ñu tuddee ko assalaamu ñëpp mucc ci tooñam du tooñ kenn doo pouvoir bi mu am ak doole ji mu am ak sañ-sañ bi mu am ak tax na du tooñ kenn du ca dëgg mukk di tooñ kenn moo tax kon mu bokk ci turam ya assalaamu waaye tuddee sañ ko tamit assalaamu ndax dafa nekk koo xam ne al musallimu li abdihi min al mahaliki dafay musal jaamam bi ci ay alkane kon nag ñett yi moo waral moom la baatab salaamu lamboo ci firi mu njëkk mi moo tax mu bokk ca turu yàlla yu màgg ya ba yonentu bi daan wax ne sallallahu alayhi wa sallama inna salaama ismun min asmaillah wadaahu llahu fi l ardi fassu salaama baynakum hadis la bopp Buxaari yu moo ko solo ne yàlla de dafa bokk ci turam ya assalaamu mu tëral ko nag moom baatab salaamu boobu ci kaw suuf kon nag dee leen siiwal nuyoo moomu nga xam ne mooy jàmm ci seen diggante ñaareel ba salaamu tamit
alquran dana ko wax namu ci yiw maanaam alxayru yiw rek waxatuma jàmm waxatuma musal waxatuma turu yàlla wa waaye da koy wax rek namu ci yiw moom la alquran ne fasfax anhum waqul salaamun seetu ko ca suratu suxra aaya 89 boo demee na nga ci fekk wala nga dem seeti ko ca beneen aaya jële mu ne wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman seeti ko ca furqaan aaya 63 wala nga dem seeti ko ca qisas ibrahima fi yàlla wax ne salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi seeti ko ca maryama aaya 47 ñett yooyu yëpp boo demee salaam foofu yiw la fay firi comme na muy firee yiw timit ci wala qad jaat rusuluna ibrahima bil busra qaalu salaaman seeti ko ca huut aaya 69 kon ñeenti aaya yi la yëpp foo ko fekk baatu salaam ya ca ne yii dafa ñëw di mafaul yii tabaarakallaahu dafa ñëw di xabar juñ xasaf mubtadama yi dafa ñëw di mubtada moo xam ne dañ koo jiital ya ci aju waaye yooyu yëpp nga fekk tamit salaam yu mu ci ñeent yi bu mu cay tekk tamit xiiw rek lay tekki foofa waaye tamit ñaareel ba wala ñetteel ba salaamu alquran dana ko tudd na mu ci tagg war a rafet moom la alquran ne salaamun ala ali yaasina seete ko ci suratu saafaat ca aaya 130 dana wax tamit salaamu namu ci mucc ci mbooleem xeeti xay yi maanaam assalaamu bi maanaam salaamatu min asharri seete ko ci fi yàlla wax ak noox ne ihbit bi salaamin minna bi salaamin jooja maanaam bi salaamatin wala nga dem seeti ko ca fële yàlla ne udxuluha bi salaamin aminina kooku mu ngi ca xijri aaya 36 bale ma njëkk laa wax nag muy ihbit bi salaamin minna ma ngi ca wut aaya ba tey 48 boo demee fekk ko ca wala nga dem ca suratul fajri fi mu ne salaamun hiya xatta matla el fajri salaamun luy mën a salaamatun mooy mucci boo demee fekk ko ca suratul fajri wala suratul xatta matla el fajri suratul qadri laa bëgg a wax ca aaya 5 boo demee fekk ko ca da nga fekk tamit mu ne lahum daaru salaami inda rabbihim kooku ma ngi ca an'am aaya 127 boo demee da nga ko ci fekk waaye tamit dana tudd salaamu na mu ci nuyoo wa tusallimu ala ahliha jóge ci laa la génne lii foofu nag moom mooy nuyoo la ca namu nuyoo nag benn mu bàyyeekoo ci ki bind di yàlla mu màgg mu tedd mooma nga xam ne ci hadisu jaabir bu mu jëlee ci yonantu mu ne yonantu bi dafa ne ñun de baynana ahlul janna fi naimihim istataa lahum nuurun fa rafa'u ru'usahum fa isa rabbu qad ashrafa alayhim min fawqihim fa qaala assalaamu alaykum ya ahlal janna yàlla nañu ko yàlla defal yonent bi nee na dañu toog daal ñun aljana benn jamono nekk di suñ xéewal yi am genn leer gu jékki-jékki rek ne tëñëx ñu gis leer goo xam ne dafay jékki-jékki rek frappé nit ñi yëkkati seen bopp yi ngir leer ga ndeketoo sama borom a ñëw di ñu nuyu si ñun ñu nekk biir aljana ba mu ñëwee mu ne maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen waa aljana ne assalaamu alaykum ya ahlal janna moom nga dégg alquran ne salaamun qawlan min rabbin rahimin jàng nga ko ci suratu yaasin aya 58 su ko defee nag ñëpp xenu gestu di xool nuyoo yàlla boobu kon nuyoo di yàlla dana ko wax namu ci nuyoo bu baxee ko ci ki bind jëmee nuyoo ba ci kim bind waaye nuyoo danañ koy wax namu ci malaaka yi ñëw di nuyu jaami yàlla yi jàng nga ko ci alquran salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqubad daar raax di nga koy fekk ca aaya 24 waaye nuyoo tamit dana am fekk nuyoo mbindeef moo nuyu moromam mbindeefam yow mu nga nuyu sa moromam nit moom la alquran ne laa yasmauna fiha laxwan wala ta'siman illa qiilan salaaman kooku nuyoo la bu dox ci suñu diggante comme ni mu waxee ne wa taxiyatuhum fiha salaam kooku mu ngi ca suratu yunus aaya 10 waaye nag bi ma la njëkk a jox mu ngi ca waaqia ca aaya 25 jëm ba aaya 26 kon nag nuyoo a ngóog nuyoo nag alquran moo ñu ko sant ñun jullit ñi ñu koy nuyoo mu jox ñu aw turam bëgg ñu koy gàtt nga góorléegi ñu dugg aljana di ko joxante waaye nuyoo bii ñu nuyoo fii ci àdduna dëgg xalaaqiraa ko tax a jug ci aljana moom la alquran wa ida xuyitum bi taxiyatin faxayu bi ahsana minha aw rudduha nuyoo boobu yaakaar naa ne ci tafsir bi passé wax naa la ca lu bëree bëri moom lañ xubbee woon suñ tafsiru weeru koor wi ci wàllu nuyoo ak li ci aajoog nuyoo ak jullit ak li ci aaju
xam naa daal boo ma toppee nag suba ci waxtu wi ma sof ak yow ci kartanal yàlla li ma sosoon ak yow di ñaan yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla defal ñu taysiir yàlla nañu yàlla xiir ci boppam bi barakati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.